ay ca jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes Cissé ngi leen nuyu bu baax ca fa mu leen daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People comme ni ñu leen koy defee rek di leen toppal kilifa gu mag gi muy Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur borom diaspora bi borom gis lu leer bi waaye Alaaji Fallu Serigne Mara waaye Alaaji Fallu Serigne Mara waaye Alaaji Fallu ba muy juróom-ñaari yoon Serigne Mara sa soppe baa ngi noonu Alaaji Fallu Mbàkke galas bàyyi mbeen Alaaji Fallu galas bàyyi mbeen waaw borom nungu jalaal nungu jamaa waaw Fallu la ilaha illallah Alaaji Fallu borom na am mu am zalika fadlullahi yutti ma yassa sëñ Fallu sëñ Fallu ba muy juróom-ñaari yoon Alaaji Fallu soxla su waaye am dis ko mu ne fajal la ko de soxla si waay am dis ko mu fajal la ko ci Alaaji Fallu koy sëñ Fallu ci sëñ Mara yaa sopp ku jër a sopp yaa bëgg ku jër a bëgg waaw sëriñ Mara maa ngi lay ziare di la ndokkee di la jox sa wàccuwaay sëriñ Mara Fall adduna bi yëpp dañu maa yóbbantewaat tey ne ma est-ce que sa sëriñ bi du bàyyi wax ma ne leen lan moo xew ñu ne ma bërki de moo ñaari dañoo seetaan nga def benn vidéo ak sëriñ Mara mu wax ne yéen waajur yi téye leen seen i doom sëriñ Mara insisté ne xale yi ren jii gis naa si ñu leen di kidnappé di leen jàpp bay rey leen di dagg seen i bopp sëriñ Mara mu nekk wax joo xam ne ju doy waar la joo xam ne te ni wax nga ko fi bërki de moo njaay fële ca Kaolack dëkk bu ñuy wax kawoon am benn waay bu ñu fa jàpp mu jàpp benn xale bu ndaw bu toll si juróom benn at kidnappé ko dugal ko ci ab bâtiment rendi ko ba dagg bopp ba taxale ko yaram ma tey sëriñ Mara muy doy waar lu daw yaram sëñ Mara cheikh bi jaaxal nga ma jommal nga ma kilifa gi du see góor jigéen ñi mu ngay gën a tàng mu ngay gën a wéy mais ziar naa la sëñ Mara ma bàyyi la nga nuyu ko waa adduna bi a'uuzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi nazim yaa ayyuhal lazina amanu wa aminu salihat laa hawla wala quwwata illa billahi nazim laa hawla wala quwwata illa billahi nazim yaa Latif yaa Latif yaa Latif yaa Xudduusu yaa Xudduusu yaa Xudduusu yaa Maliku yaa Maliku yaa Maliku Cissé maa bañ santaate yàlla julli si Ahmed naan waaw ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam naa si màggam alquraanu karim amul benn buur bu féete kaw ku dul allahu rabbana wallaay dëgg la ahad wallaay dëgg la mooy dund te du musa dee wallaay na taxawoon ne la qul huwa allahu ahad waaw allahu samad waaw mun na fal mun na folli waaw ci kaw nga xam lim ba la ilaha illallah booy taxaw di sikar numéro 1111 waaw qul huwa allahu ahad allahu samad bu doon xaalis yomb la waaw dina la yomb la ilaha illallah nee naa ba tey fii yàlla fi ne waaw waaw yàlla mooy buum di buum bi ci sama ma taxawoon ay jamono ne la gis naa ay ñoo xam ne dañuy jàpp ay xale waaw di leen rendi wala sax ñu leen def comme genre kidnappé waaw yaakaar naa waxoon naa ko jamono yooyu ñu génn sëriñ Mara dama bëgg nga teg sa baaraam foofu ma ànd ak waa adduna bi yëpp bokki internet yi nga xamante ne bii ñu ngi lay bàyyi xel ñu dem seetaan li nga xamante ne bii moom nga waxoon ci li nga xam ne gis nga ko ne réew mi jamono ji may wax ak yow tàng na ci weer yi ñu nekk ay ca mbokk yi ne leen dem sëriñ Mara lii la ma waxoon ci xale yi nga xamante ne bii gis nañu leen i kidnappé ba di dagg seen bopp tàggale ko seen yaram aca ñu àndandoo dem seetaani ko jamono ji fii may waxee ak yow si boppam Cissé waaw gis naa ay xale yoo xamante ni si boppam dañuy génn di dem seeni mbokk di leen pett di leen ñàkk ñu leen di jël di leen kidnappé li xewoon diggante 2001 ba 2002 lu ko raw dina xewaat 2026 bi ay xale la ilaha illallah ñu ñuy jëlaat di leen sàcc ñenn ñu ngi dagg seeni cër ñenn ñu ngi dagg seeni bopp wallahi bind leen la ilaha illallah xibaar bi daa tàbbi fii ma toog ay xale yu ndaw tay sax da ngay naan ndax nit ñi am nañu xol pour def yenn jëfu ñaaw yi ndax lii benn waay boo xamante ni daal mi ngi woo ki turu El Sall toll ci fanweeri at ñëw ci benn kër ñu héberger ko fa même pas 2 semaines mu def jëfin ju ñaaw joo xamante ni mbokk yi ku ko dégg sa xol dina jeex sa xel dina jaxasoo tellement que maanaam acte barbare yi nga xamante ni def na ko waaye daal ndeke moom mu ngi doon bàyyi xel benn xale bu jigéen boo xamante ni juróomi at dong la am
ñu naan ko dee sow mais moom El Sall bi nga xamante ni moo kidnappé xale bi daal fexe na dugal ko ci bâtiment boo xamante ni pareegul bi mu ko dugalee nag ci bâtiment boo xamante ni pareegul nag moom instant boobu nekkee yor na ngànnaay tiitul xoful mu daal di rendi xale bi loolu la xibaar daal di wax moom daal ci saasi ret la daal di faat xale bi rendi ko daal di takkale baat bi ak jëmmam te nag yamul sax ci rendi de nee nañu moom bi mu rendee xale bi ba pare dafa mel ni daal koo xamante ne ngeen jéggal ma te ab madaret di ko fees commencé rek maam di xotti biir bi am na sax ñu ne li mu bëggoon bu sotti woon moo di xolu xale bi daal moom la bëggoon génnee kenn xamul nag lan mooy objectif bi. Sëriñ Mara ñoo ko seetaandoor gis nga ko nii. lii say wax la. yàggul dara nga dégg coolu mel ni am fële ca Kaolack dëkk bu ñuy wax kawoon benn waaye jàpp fa benn xale bu jigéen dagg boobu ba takkale ko ak yaramu Sëriñ Mara muy jëf ju doy waar joo xam ne Sëriñ Mara gisoon na ko bu yàgg. lépp lu mënti am. yàllaa ko amal. dëgg la. yàllaa ko nekkal. wallaay dëgg la. àdduna de daa doy waar. te xol yi dafa xat. waaw te jamono dafa doy waar ci biir doy waar. wallaay dëgg la. bis bu ne ak la say xew. ma taxawoon ne ni ngeen waa jur gi fexe leen ngeen téye seen doom yi. waaw waaw. ndax gis naa ay samba boy yoo xam ne ñu ngi jàpp xale di ngeen kidnappé. wala sax ñu leen di rendi. wallaay noppi leen. wallaay dëgg la. ngeen surveiller seen doom. waaw dëgg surveiller. ndaw boo ko yoree muy sa doom da nga koy teg ci éducation bu baax. dëgg la di ko surveiller. waaw ndax am na ñoo xamante ni jamono ji wàcc nañ si réew mi dara taxul leen a jóg wudul sacrifice ak jëf-jëf ci bon ngir alalu àdduna. laa ilaha illallah. sama wax na lu ma doon wax démb. waaw tey laa ko gën a mën. lu ma doon wax démb tey laa ko gën a mën. waaw ku yebu na nga ñàkk sa kër ñàkk say doom. laa ilaha illallah. ay xale yi ñuy kidnappé ba tey jii li ma waxoon juguma si. waaw dina am de ren tey mel ne tout le monde da ngay gis nit koo xam day daw fekk ko sax dañ koy fekk sax gis naa ñu fekk nit koo xamante day tiim nit di ko rey. wala di ko rendi bay jël yàpp ba ay police fekk ko fa wala ay nit fekk ko fa. allahu akbar. waaw moo tax sax damay sax su ne su may wax dama koy seetaan ndax jamono dafa yëngu. Sénégal neexut a waxe. wallaay neexut a waxe. nee naa la lu xew su génnee nga wax ñu defal la vaar rek. xamul dëgg da yaakaar na nga def mbirum showbiz. tra baaxoo mu noonu. wallaay dëgg la. lu nekk si man dama kaay indaale. wallaay dëgg la. amul benn sëriñ ba ma mos a toog mu jox ma benn tomb. xam-xam amul. wallaay dëgg la. ci lu wér nee naa ba tey duumbeeg moo ma ko jox. waaw us kon wax. ci jamono dafa doy waar. waaw wallaay jamono dafa doy waar. waaye xale yi nii ma gis naa ñu sàcc ay xale. gis naa ñu jàpp ay xale di ngeen kidnappé seen i mbokk di ngeen wër bay génn si télévision di laajte seen i doom. laa ilaha illallah. te fekk ni ñu dina sàkkal pexe. ma taxaw ne la dossier bii de mi ngi gën a law. waaw ñu jël nit ñi di ngeen teg di ngeen jàpp yuuxu di jubee ëllëg fuñ ko foogewul. waaw ci jigéen ñi ba si góor ñi. wallaay dëgg dañoo jël lig si góor ñi. ay fan yu néew lig si jigéen ñi dina dekki. ay ponkal yu magum jëm ñu yow seen i dossier di ko tudd. laa ilaha réewu illallah. Sénégal di sëngee maat nee naa ko ren gii dafa tàng ji ci ñi nga xam ne jëfkatu ñu bon nañ dañuy weeru. nee naa sax leen si njub. wallaay dëgg la. 2026 dafa siis te lu tax ma koy wax man xam naa képp koo xam ne da ngaa nekk si loo xam ne leeru la jubut. ëllëg di nga mel ko defu dara. laa ilaha illallah. njub ko waaye jëndee jàng ko. wallaay dëgg la. fii yàllaa fi ne. keneen du keneen. yàlla mooy yàlla ahad mooy ahad. wallaay dëgg la. nga tax ne ul huwallahu ahad allahu samad. dëgg la. ñun suñu borom. kenn jugu ko. waaw te moo ñu sàkk moo ñu moom. wallaay. mooy dund te du dee. nga tax ne ul huwallahu ahad allahu samad. lim boobu soo xamoon lu muy jàpp ba nga koy sikkar rek alors da ngay yomb nga tubbee ndey jot tubbee càmm. nee naa la ñaan yàlla kot la. ay ponkal yu mag. ñuy weeru si semaine bii ñuy jëm. laa ilaha illallah. waa ji ñu jàpp. waaw ñu zaar. waaw loolu ngeen wax. damaa gis daal buñ ko xoqatalee. dina seen dina wax. moom daal mbay te ñu ngi tudd seen tur. waaw.
ay gis naa dossier boo xam ne bu yëngoo góoro bu takk jabar bu yàggut sax dinañ ko si xaw a mbaalaal si ay wax ay wax ngeen baal ma ay waay jamono bi daa day wax Sénégal neexut a waxee dëgg la waaye daal nañ daw yërmande si dossier bi képp ku nekkul su njub ñu weew ko ba mu weew waaw ndax am na ñoo xam ne baaxuñu si société dëgg la te buñ ko bàyyi ëllëg suñuy doom bu ñëwee réew mi dina yàqu si ñoom loolu laay bañ walaay dëgg la waaw mais sëñ Mara bi doon bi nga def jur na polémique nag ñu bëree am na ci ay retour yoo xam ne man lan moo tax sëriñ Mara ne dossier bi nañ ko teg ci suuf buñ bëggee jàmm am waaw damaa gis ne ay ponk waaw bokk na ci biir te bu ñu yëkkatee dossier ba mu yëkk dossier bi jóg ci kaw a kaw ay nit ñu bëri nañ seen teel gis seen bopp ci biir teen ba te damay bañ ay sëyi tas ay sutura yu xaaweeku ci semaine yi di ñëw billaahi ay ponkal magum jëm baat ci seen réew mii ñu tudd seen mbir ñuy weew ponkal man maay koy wax waaye allah ji fallu bi loo ma sa wax li ñu teg ci seen bët sëñ Mara ponkal magum jëm ñu tudd si dossier bi may wax de xam naa ko nee naa ba tey bu tudd tuur daga noonu su ma tuddoon tuur yuuxu jub fi ko fogewu te ay fan dama leen jox heure jox leen bis bi waaw waaye dama ne jub leen jub lu ko waaye jëndee jàng ko dëgg la soo bindee lu mel ne basmala waaw bismillah rahmaan rahim ci sama sëriñ yaa ma ko jàngal bismillah rahmaan rahim boo ko bindee lii mu kaafi waaw laa ilaha illallah wala ñetti téeméer ak fukk ak ñeent nga boole kaa ndoxu taw premier taw waaw boo ko sangoowee at boobu jaratul ngay tàllal nit sa loxo ay nit ñuy ñëw di nga tàllal loxo waaye doo tàllal kenn laa ilaha illallah may naa ko gratuit gars yi préparé leen léegi nawet bi ñëw garabu kàdd waaw boo xam ne nit dafaa yëg ba daanu xasama si garabu kàdd googu kat koñ ya laa ilaha illallah nga boole kaa ndoxu sam-sam ak kat kàcce yoo xam ne bokkut ndox yi bokkut ak kat koñ yoo xam ne ndox yi bokkut nga mën a kees Mbuur Kër Masaar waaw Juwaalo laa ilaha illallah jaxase ñeenti ndox yu sore nga boole kaag loolu sangoo ko ku ko liggéey nga tiim bàmmeelam laa ilaha illallah waaw artiste buy génnaat di déclaré ne dañ kaa sànni koot fa ñu di France kii mi ngi dem de avion baa ngii di dem ñenn ñi bu déclaré ñenn ñi dañ naan day tappale rek ci mbir mii nga dugg ci mbir mii nga bokk te fekk ne kooku wérgu yaramam moo tax muy dem laa ilaha illallah waa ji ñu jàpp waaw ay soxnaam waaw journaliste bi ñu jàpp waaw ay soxnaam dinañ génn di wax dinaa ñoom bu ngeen kenn tudd si coow lii laa ilaha bind leen de dama ne waaw ñu tudd Pape Cheikh Diallo ay mbokk boppam wala ay soxna boppam ay soxnaam dinañ génn di déclarer doomu aadama yi ne leen ku tudd seeni tur ci coow lii dinañ leen porte plainte laa ilaha illallah bind leen xanaa man maa mën a wax ñu ngi nii di ñëw billahi wa rabbul kaaba ci sama sëriñ gisaat naa sama sëriñ moo gis góor goo xamante ni si boppam kilifa gu mag waaw def ci si réew mi dëkk yi di ko ndiiraande ñuy taf fotom si réseaux sociaux yi bu nekk woon digga bat am soxna am na lu mu sekk ak soxna bàyyi audio di génn waaye kii kilifa gu mag la laa ilaha illallah ay audio di génnaat lu nëbb muy feeñ ci sama sëriñ audio yi damay bañ ñu dawoon Kouthia ak soxna wa ak jigéenam audio yi nekk ni di génnaat de laa ilaha illallah réewu Sénégal du yuuxuwaat allahu akbar korité bii de am na ñoo xam ne seen korité ci kaso ba na leen di fekk
laa xawla wala ci sama sëriñ téemaa yemale fii su ma waxee tey jii amul benn mbindeefu yàlla bu koy dindi ku dul axat. laa ilaaha illallah. dossier bi maa taxaw ne leen soo leen bëggee réew mi dal tuuti waaw fay leen dossier bi nekk si beneen projet sinon ay nitu daara sinon ay waykat laa ilaaha illallah. sinon ay journaliste yi di tegloo nii laa ilaaha illallah. di tegloo nii di tegloo nii jub leen waaw lu ko waay jëndee jar na ko. jar na ko de jub lu ko waay jëndee jar na ko. yéen ñii di ma woo pour ma ngeen di defal ñaan. waaw xam ngeen ni man dong maay liggéey gis nga nii laa dëkkee gis ngeen. portable day sonné. sëñ bi yaa xew. ku ma woo jotoo ma. waaw incité woo nga vocal ma. dëgg la sëñ bi yaa xew nag. yaa xew nag macha allah. xew naa waaye xew yàlla na ma jig te ku nekk yàlla na ma ñaanal. amiin wala la jig te bu soobee yàlla. waaye dama ne. waaw. jamono ju ne. ak ku yàlla di samp jamono. waaw waaw waaw. Sénégal yi kenn mënu ngeen a nax. dëgg la de walaay dëgg la. réew mi ñu ne. boo saxee si njub. waaw sa kàddu du leer loo wax nit ki gis ko. waaw bokkut bu bis bi kooku daraa ngi si moom. daraa ngi ci góor tey fii ma toog. yàlla doo nga fi ne. walaay dëgg la. su ma solee lu ñëw. waaw yàgg a def jéer. waaw gis naa. waaw sëñ Mara sëñ bi loo gisati. suba wala ginnaaw suba. waaw ginnaaw waatu suba balaa samedi daal comme tey balaa samedi tey bi. waaw. woykat dinañ ko tëj kaso. laa ilaaha journaliste dinañ ko tëj kaso. allahu akbar allahu akbar sama sëriñ. jàppal date bi. laa ilaaha illallah. fecckat. waaw dinañ ko tëj. jàpp leen lii ma nga ñett yi woykat dinañ ko tëj fecckat dinañ ko tëj journaliste dinañ ko tëjaat. xaw ma ko journaliste bi beneen journaliste. beneen bi daal journaliste bi ñu jàppoon. bàyyiwaat ko waaw dinañ ko wóoluwaat. bindu leen Pape Birame bii nga dama ne. jobaanu ba jobaanu jàpp jobaanu ba jobaanu jàpp gis naa. sama sëriñ loo gis. lu mel ne njiitum réew def lu mel ni comme genre plateau def dialogue di wax lu xew si dëkk bi comme lii si biir journaliste wala waaye am na ñoo xam ne dañuy ànd am na ñoo xam ne duñu ànd coow la jugaat. trop national. ñu ngi di ñëw de. bindu leen may kuy wax waaye allah ji fallu bi. waaw ñu nekk bitim réew ñag leen seen bopp de ñu ngi leen di indi Sénégal. sëñ bi foofu laa bëggoon wax tuuti nag jamono ji sëñ bi ku amul ñaan ku ne dañ la delloowaat sa dëkk. ku la xam-xam la ci ñaan gu wér pañ. am na ñoo xam ne waaw. seeni ñëw nu ma leere. la ilaha illallah. ala sëñ bi jàppale jaamu yàlla dawut làkku. ala sëñ bi jàppale jaamu yàlla amul këy dawul wut làkku. ala sëñ bi jàppale jaamu yàlla yi di ñëw semaine yii di ñëw. la ilaha illallah. ala sama sëriñ jàppale leen. wala boog jigéen ju wujje. waaw jigéen ju xees ju wujje ay waay lii nii dinañ ñëw ci kanam jigéen ju wujje nekk extérieur moom jëkkëram jëkkër wujju ba liggéey ko liggéey bu ñuul ba ndaw sa ci boppam yaakaar na ne am na gàllaaj waaye liggéey bi bu ko dalee dëgg ëllëg ndaw sa day faatu. la ilaha illallah. wala sax sëyam tas. ndax ay jamono kooku dañ kaa sànni woon kott boo xam ne ba tey mi ngi dox ci yaram bi. ba fii may waxee ne am na gént yi bizarre yoo xam ne mi ngi koy gént jigéen la ku may seetaan lii di seetaan lii si biir seetaan xam na fu may waxee. waaw yàlla may mais sëñ bi wàllum koor ko bëgg naa rek bala ngaa daaneel nga wax ci tuuti. Ndeye Khady Ndiaye jamono jii may wax ak yow dafa tawat. ñu bare na bëri yeeg bakkan yeeg gémmiñ gi day àndandoo di génn deret am ñu bëri ñu ne nag koor moom mooy def loolu. Ndeye Khady Ndiaye de amoon na émission ma waxoon. waaw ak jaw waaw dinaa waxaat fii. émission Cissé. waaw Ndeye Khady Ndiaye jamonoy Ousmane Sonko ak Adji Sarr nañ ko juga ok yooyu ak jëf ju ñaaw yooyu ñu doon def su yaram ba moo commencé fayu ay mbokkam nañ jug sinon gis naa ñu koy jëgee fii Sénégal di ko yóbbu extérieur muy faju ndax feebar bi dina ngeen ëpp doole. la ilaha illallah. damaa gis ndaw soos ñu dem ba téye ay tànkam ngeen baax ay waay nañ génn su ma waxee rek la ilaha illallah. wallahi yuuxu dina jug fuñ ko foogewul nit ku siiw kuy faatu footballeur waa jugam di faatu. Allahu akbar. footballeur bu mag ci Sénégal. waaw waa jugam di faatu. la ilaha illallah. nit ku siiw at nit ku siiw. la ilaha illallah.
ñu naan sëyam tas na sëyam tasut waaye sëy ba su tasee ak ëmb ba ñooy ànd bind leen yal na yàlla defal jàmm waay amiin yaa rabbal alamin Cissé waaw sama sëriñ sëñ Mara yal na yàlla sutura amiin yaa rabbal alamin amiin wéer yi di ñëw wéeru askanu Sénégal dëgg la ak jëmm Mara waaw waaw li ma fi wax rek ni ngeen bind teg laay yaay borom dëgg boo leen ko gisut kenn seetaan si sama émission yaay borom gis-gis bu leer bi loo mos a wax na ñu teg seen bët duma xew waaye Alaaji Fallu waaye Alaaji Fallu galas bàyyi meen loo mos a wax na ñu teg ñi seen bët sëñ Mara sëñ Fallu waaw waaw sëñ Fallu bu muy juróom-ñaari yoon Fallu rek sëriñ Mara Fall bu sëñ Fallu docteur borom diaspora bi borom gis-gis bu leer bi waaye Alaaji Fallu moom lañ jàkkaarlool mbokk yi numéro téléphone yi ñoo nekk noonu ci écran bi affiché comme ni ñu koy waxee képp koo xamante ne bi yaa ngi woote jotoo bàyyi leen vocal sëriñ bi incha allah rabbi dina la tontu comme ni ko waxee sëriñ bi dafa xat day jàpp nekk ci liggéey bi moom moo tax mais képp koo xamante ni bi woote nga jotoo rek bàyyil ko vocal comme ni nga ko waxee amul ku koy wuyul téléphone moom moo wuyul boppam ay téléphone am bu fekkee mu jàpp téléphone yi da koy teg ne nekk ci liggéey bi mooy leen di abonné di aimer di partager ñu gën a yaatu ñu des saa ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf